بسم الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم nema añ baa ngoog nee na may lekk ba noppi ne ko bis bu ne rek sëb mu ne ko loolu de mooy ñamu kilifa gi mooy ñamu borom kër gi ginnaaw borom kër gi ci sëb ñi lay lekk ñi dina suuf yi mënuñoo bañ a lekk ci sëb benn bis surgaam boobu dafa war mbaamam di dawal romb ko mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko nit ñi lu ñuy dund kayfa xaalu naas nit ñi ci luñ nekk mu ne ko amirul mu'minin nit ñépp a ngi ci jàmm ba mu des yow ak man ak mbaam mi ma war nun rekk a sonn maandute googu nag ak njub googu jur na ay mbir ya la ci gën a fés mooy dem na ba ñàkk amatul ci xilaaf ak Omar ibn Abdul Aziz képp lañ mas a dajale asaka di seet kuñ ko jox amuñu ko fekk ndekete ñépp génne asaka da leen a war waaye amatuñ ku lekk asaka ji ñu jël ko def ko ci baytul maal bokk na ci leen koy won ci maandute googu ak kéemaani yàlla yum ci wone alxasanul qassaab dafa nettali mu ne man de maa gis ci sama bët ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz ak jur gu nekk ci àll bi di for ay xaraki bëy ay till jaxasoog ñoom di dem ak ñëw te defuñu leen dara nee na loolu doon kéemaan ci man ma laaj sàmm bi ne ko waaw lii lu mu doon nee na mu ne ko su fekkee ne bopp ba jiite jub na cër yépp dañuy jub te lii sax tooñatuñ moo tax Malik ibnu Dinar rahimahullah mu ne Omar ibnu Abdul Aziz bim doonee ab xalifa rek ña doon sàmm gàtt yi ca àll ba te yëguñu ko woon dañoo xëy ne jullit yi de am nañ njiit lu jub ndax gis nañ ne tëll yi laalatuñ suñ gàtt yi nga xool loolu kon tomb bu njëkk boobu nga xam ne ci la teg plan d'action mooy maandu ci wàllu alal ji ak ci jëmmi boppam ji ñaareel bi nag moom te mooy bu njëkk ba sax ndax booy fondation bi lépp mooy ni mu ragale woon suñu borom tabaraka wa taala ragal gi yàlla moo waral adduna gi tuuti fi moom soxnaam Fatima nee na Omar am na benn bis genn ngoon mu yendu ci aajoy jullit yi ba jant sox mu fay làmp bi ñëw julli ñaari rakka bi mu jullee ñaari rakka jël ay loxoom teg ci boppam di jooy jooy yu metti rangoñ yi di tuuru léeg-léeg mu yëkkat ba ma ne kii de boo tudd ruux ga dem na nee na mu di ko def ba asamaan set mu julli ñaari rakkaay fajar dem julli ji suba xëy woor yendu ca loola nee na bi ñu demee ba bëccëg ma ñëw ci wetam soxna say wax nee na ma ne ko amirul mu'minin li nga fanaane bii yendoo ko tey jii metti na de xanaa dafa am lu xew dafa am lu la gaar wala lii lu mu ne ko dama xoolaat sama bopp fekk ne man lii ñu ma méng muy lii ñu ma yan dafa rëy muy mbirum xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni mag ak seeni ndaw seen nit ñu weex ak seen ñu ñuul ñépp ci kaw suuf tey jullit yi seen mbir man lañ ko yan ma fàttaliku ne boo demee am na ku tumuranke ku nekk fu sori koo xam ne mënut a jot si ci man am na ku ñàkk ku nekk fu sori ku mënut a jot si ci man am na ab jirim bu nekk fu sori boo xam ne amul bàyyi mënut a jot si fi man ma xam ne ñooñ ñépp man mii la ko yàlla di laaj ëllëg nee na te ma xam ne it bu boobaa
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw di layoog man ma ragal ne man mii bu boobaa duma amul lay. nee na loolu mooy mbir mi nga xam ne saa bu ma ko fàttalikoo àdduna ñuul kukk fi sama kanam samay rangooñ tuuru sama xol jàq daal di wax loolu daal di yëkkat daal di jooyaat. kon loolu ragal yàlla gi mooy tax nit ki xam responsabilité biñ ko yan waaye bu ñemee yàlla du yëg responsabilité am. Muhammad ibn Kaab al-Qurazi nee na gannaaw bi Omar ibn Abdul Aziz nekkee ab xalifa ba am ay jamono dama ñëw xool ko gis yaram wi jeex tàkk, karaw gi jaxasoo, melokaan wi soppiku, couleur bi sax melatul na meloon. te nee na man dama koo xamoon ca Madina ba mu doonee amir, ba mu nekkee gouverneur Madina dama koo xamoon mu yoroon yaram wu rafet, yaram wu fees dell, karaw goo xam ne gu yéeme la akub taar. nee na bi ma gisee nag mu yor melokaan wii te nekk xalifa ma di ko xool xool boo xam ne daal ëpp na. nee na mu ne ma waaw yow de yaa ngi may xool xool boo xam ne daawuma gis nga di ma ko xool. ma ne ko xanaa yéemu rek ci nii nga jeexe ak nii sa yaram bi mel ak sa couleur bi. mu ne ma yow de lii ngay yéem boo ma gisoon gannaaw bu ma amee ñetti fan ci xabru da nga ma gën a yéem kon. su boobaa nga xam ne bët yi ngay gis luqiku na ba sax ya nekk ca, lex yi ngay gis nii sax yaa nga ca, sama bakkan yeeg sama gémmiñ gi sax yaa nga ca biir, kon da nga gën a yéemu. naka mu wax loolu daal di yëkkat daal di jooy. kon kooku mooy Omar ibn Abdul Aziz. mbokki jullit yi, Omar ibn Abdul Aziz gannaaw loolu la ca tegu mooy ak faatoom ñëw, ndax kuy dund ku ne dee ngay nekk, waaye nag faatu goo xam ne réalisé na loo xam ne su amul woon kuñ ne réalisé nañ lu mel noonu ci diir bu mel noonu ak fekk jamono ji yàqoo noonu, kon nga weddi ko ne mënta am. waaye nag réalité moom mëne su ko weddi. sababu faatu Omar ibn Abdul Aziz xam ngeen ne gannaaw bu mu dikkee fekk Banu Umayya alal yi doonoon alali tooñ yépp da ko nangu delloo ko ci baytul maal, tax na mu am ay noon. surga bi nekkoon ci këram, benn surga ci surgaam yi nga xam ne ab jaam sax la woon, moom lañ jox tooke poisson lañ ko jox, mu def ko ci aw ñam jox ko Omar mu lekk, daldi feebar. docteur yi ne ko yow de dañ laa tooke. mu ne bis bañ ma tookee xam naa ko. woo jaam ba mu ñëw, mu ne ko li nga def lu tax nga def ko. mu ne ko gaa ñi dañ maa jox 1000 diinaar ne ma naa ko def, loolu moo tax ma def ko. mu ne ko anamu, mu dem jëli ko ne ko 1000 diinaar yaa ngi. mu daal di koy jël def ko ca baytul maal ba noppi ne ko dawal bala ñu laa gis, dawal bala ñu laa jàpp. waaja daw. ci bisub kon korite la Omar xëy ñu tàmbali gis ko ci sukuraat. Maslamatu ibn Abdul Malik ñëw jege ko ne ko yow amirul mu'minin, mbir de ngi ci yow, ku la gis xam ne sa mbir soppiku na fi mu nekk, te yaa ngi fi bàyyi ay gone yu tuuti yoo xam ne bàyyiloo leen alal. da ngay bind ab dénkaane boo xam ne danga ma leen di jox ma yore leen sa gannaaw. Omar jóg diju daldi ne ko bàyyi lu ma leen alal de, waaye du seen droit laa leen xañ, loo xam ne seen àq la ma xañ leen ko, déedéet. waaye it nag mënuma leen a jox luñ moomut. daldi ne ko samay doom ñaar rekk lañ mën a doon, ku jub jaar ci siraatul mustaqim, kooku nee na yàlla moo koy ubbil bunti tawfiq. keneen ki mooy ku dëng, nee na ku dëng du ma la dimbali ci alal di la dëgëral ngay gën a mën a dëng. kon ñaar ñooñu rekk moo fi nekk. daldi ne wool leen ma gone ya. ñi woo leen ñi ay xale yu tuuti mat fukki gone ak nàngam. biñ dikkee mu xool leen, tuutaay baag bët yu lewet yaag melokaanu gone wa, yaramam daw, rangooñam génn.
mu ne leen yéen samay doom xam leen ne seen baay ñaari mbir a ko séqoon. benn mu bàyyi leen fii ngeen doon ñu riche ñu yor alal yu dul jeex moom mu dem tàbbi sawara, wala mu ñàkkal leen xañ leen lu ngeen moomut te bu ëllëgee mu tàbbi àjjana. mu tànn nag ngeen doon ñu ñàkk ci alali jàmbur ndax yàlla bu ëllëgee mu tàbbi àjjana daldi ne leen waaye nag ki ma leen di dénk mooy yàlla mi nga xam ne képp ku baax moo lay méngoo, mooy doon sa kilifa, mooy yor sa mbir. daal ne leen mën ngeen a dem yàlla na leen yàlla musal. gone yi daal di jóg dem. mu tàmbali nag di deeyanteeg boroomam ci ak ragal yàlla gu mat sëkk di wax yow sama boroom, man de maay ki nga xam ne danga maa joxoon ndigal ma gàttañlu, maay ki nga xam ne danga maa tere woon ma def la nga ma tere woon, waaye nag awma lenn loo xam ne lu may mën a yaakaar la lu dul ragal gi ma la ragal ak sama rafetu njort ci yow, ak it xam ne amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul yow. daldi ne nit ñi mën ngeen a dem. nit ñi jóg dem. mu tàmbali di jàng laaya alquran bii nga xam ne day wax ne tilka daarul axira, loola day mooy alaxira, mooy ajjana, najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasaada. mu ne alaxira ajjana yàlla nee na maa ngi koy waajal ñi nga xam ne rëy rëy lu wuñ ci kaw suuf, nekkuñu ci kaw suuf itam di yàq. wal aqibatu lil muttaqin, mujj gu rafet mujj gu baax ñeel na ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. bi mu jàngee aay boobu ña nekkoon ca bitti di ko déglu mooy kàddu giñ mujj a dégg ci làmmiñu Omar ibn Abdul Aziz mu daal di faatu. kon Omar ibn Abdul Aziz faatu na, génn na àdduna, waaye aw turam akub liggéeyam ci lislaam faatuwul, génnul àdduna. ñu baax ña nag noonu la seen mbir demee. loolu moo tax jullit yépp dëppoo ci di ko jooy ba yëmut ci jullit yi ba àgg ci nasaraan yi. buuru Rome ci jamonoom ñi naan ko Léon III am na wax ju rëy ju mu wax ci Omar ibn Abdul Aziz bi mu faatoo. daf ne bu fekkoon ne am na kuy dundal aw nit ñu faatu gannaaw Isa, nee na kon Omar ibn Abdul Aziz dana bokk ci ñiy dundal aw nit. daal di ne man yéemuma awma genn jaaxle ci xool ab làbbe wala dëddukatub àdduna, ab sufiyanke boo xam ne daa dem làqu ci ab roqam ne man dama dëddu àdduna te fekk dafa amul dara. waaye nee na li may yéem mooy koo xam ne nguur àdduna ak li ci biiram daal di fekk si la ba noppi nga wéq ko ak sab tànk daal di jublu la nga xam ne moo nekk fa sunu borom tabaraka wa taala. nee na loolu moo may yéem. kenn ci làbbe yi dafa jooy bi Omar faatoo. ñu ne ko waaw looy jooy, yow bokkoog moom diine. mu ne dafa nekkoon ak leer ci kaw suuf, leer googu fay. leer nag bu ñëwee di leeral ñëpp lay leeral. moo tax ñoom nasaraan yeeg ñu nekkul ay jullit ñëpp ci jàmm lañ nekkoon, ndax jàppatuñu woon ne kenn dana leen tooñ ci lenn, lépp luy seen àq dana ci jot. kon noonu la lislaam mel, noonu la lislaam doon jëfante ñoom. allahuma axrij min aslaabi hadihi al umma rijalan ka Umar yarudduuna al ummata ilayka raddan jamila. allahuma ajcal wilayatana fi man xaafaka wattaqaak. allahuma ajcal wilayatana fi man xaafaka wattaqaak. allahuma ajcal wilayatana fi man xaafaka wattaqaak ya rabbal alamin. allahuma aslix lana diinana alladi huwa ismatu amrina wa dunyaana allati fiha. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إلا هو العزيز الحكيم